ngi lay fay di la ziare bu baax a baax awa di nuyu toute la presse ñi teew ak ñi nga xam ne tam am nañu empêchement di ziar ñëpp di bëggee képp ku ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew maa ngi bëggee ñëpp di nuyu Faramareen yëpp di bëggee bépp soppe bu Wally Ballago Seck ak borom daan. macha allah Fallou ngay waajal Grand Théâtre le 15 février nga tuddee bés bi di delloo instrument ñi nga xam ne ñooy instrumental ñuy joué clavier comme yow ak ñeneen ak ñeneen ak ñoom lan moo waral nga tuddee leen bés bi. waaw loolu la ma ciy kontaan parce que toujours rek ku yokkul yaa wàññi instrumentiste la dama war a représenter les instrumentistes di def sama bés bi nga xam ni mooy nuit du marimba di nuit du ritambale ñu yóbbu ko Grand Théâtre le 15 février incha allah ma ci sargal tous les instrumentistes de ce pays. macha allah mu nekk lu am solo mais Fallou est-ce que tey 15 février bi nga jàpp Grand Théâtre est-ce que c'est le moment parce que gis nañu fan yii nii. Ramadane yëngatu na bu baax a baax li ci mel ni diggante Mbaye Sy ak Wally Ballago Seck parce que ñu ngi laam-laame ne Mbaye Sy bàyyi na Ramadane. waaw Ramadane moo yëngatu wala commentaire yee yëngatu. Ramadane ci boppam moo yëngatu. waaw Ramadane yëngatuwul nag. Ramadane ñu ngi cool macha allah ñu ngi mbalax muy neex. ay absence de Mbaye Sy le pourquoi. waaw absence de Mbaye Sy wax nañ ko waxati ko nit mënul di wér tout le temps yaa ngi dégg tey nii am nañu teewul ci presse bi boo laajte woon tawat lay doon wala dara rëkk-rëkk ça arrive mais Mbaye Sy mi ngi fii mu ngi Ramadane mu ngi cool xaj na nag def nañu enseignement boo xam ni depuis le 7 décembre la ñu commencé Paris ba 31 décembre tooguñu ñii dañoo feebar tëdd ñii feebar dox ak moom mais Ramadane gars yi dañu sonn loolu rek moom nag mu enseigné ko ngénte donc suñ borom def mu xawoon a am tuuti ay affaire rek loolu kese la. Fallou est-ce que nekkul da ngay rafetal parce que benn soirée ñaari soirée ñetti soirée gisuñu Mbaye Sy Ndiaye loolu tamit doy na waar. waaw xam nga am na loo xamante ni su amee tey di gën a tax may wax loolu ci la bokk soppe yi fu nekk la ñuy woote baaxuma sax nii yaa ngi dégg mais soppe yi fu nekk la ñuy wootee Mbaye Sy neexul a jot moo waale yam man ñii dañ ma yónnee vidéo di jooy ñii dañ ma yónnee vidéo di wax paan vocalu 7 minutes comprendre nga parce que ñi ngi jaaxle vis-à-vis les commentaires ak yeneen i détails yi ñuy gis seen xel jaxasoo may wax na bépp Faramareen daral xelam ñun ak Wally Fallou Benjamin ak Mbaye Sy ak Wally à vie la waxoon naa ko Grand Théâtre gi nga xam ne ci lañu war a jëm le 15 ma ni kii man ak moom dee moo ñuy tàkkale waaye c'est valable tam pour Mbaye Sy parce que loolu Thione Seck la ak Khady Ndiène c'est le sang loolu deret la na gars yi ñu dalal seen xel ñu tranquille ñu cool voilà. mais Fallou mën nga mais li nga wax noonu tax mais mën nañu wax ne mero xuloo amoon na wala Mbaye Sy meroon na en fait ba tax teewul mais xuloo amoon na même bu bàyyiwul xuloo amoon na wala merante amoon na. xuloo amul naam mënul ñàkk mais xuloo amul xuloo kay bu amoon bés bi tax ñuy wax xuloo bi mais bés boobu jàll na ñaata soirée Mbaye Sy di joué si loolu la Sénégalais yi su lu ñëwul loolu Mbaye Sy mi ngi doon joué si nice mi ngi doon cool Mbaye Sy après tuddam la ñëwagul parce que après tuddam la sonn la chuté sonn loolu kese la te loolu jaam ñëpp lay dal. ñu bëri na Wally ñëw ci tudd bi loolu moo tax Mbaye Sy même Wally day dem ci ñeneen ci xew ñeneen. waaw loolu moom waxu nii la rek Wally fekk nañu fu ne. Wally nuit du marimba bi ñuy def première édition bi yéen ñëpp teew ngeen ko rond-point Dominique laa ko defoon Pikine plein air mbedd ñu bâche fermé ko Wally ñëw na fa. yaa ngi dégg bés boobu dafa débordé ba police ko mujjee tas daaw nuit du marimba bi encore arène nationale lañ ko yóbboon Pikine Wally ñëw na fa
du gisoon ngeen ko tonton Assane Ndiaye di ko way mu koy baatare seetaan ngeen image yi kon Wally fekk nañu fu ne Mbaye Sy ngéntewul premier ngéntewul deuxième ngénte xam ni ñu koy waxee xam nga am na loo xamante ni ay détails la nit ñi ñoo koy jël di ko détaillé rek mais Wally fekk nañu fu ne Wally amul lu dul ñun amuñu lu dul Wally Sénégal il faut ñu bàyyi détails ñu dem liggéeyi ñu wàññi détails yi c'est ça ñu wàññi détails yi ñu dem liggéeyi. mais détails yi est-ce que du Mbaye Sy Ndiaye moo ko andi parce que problème bi amee ak Ndiolé Tall moom dafa génne day leeral. dafa leeral par affaire yi lëndëm affaire yi ku nekk génn di wax est-ce que leeral boobu Mbaye Sy Ndiaye dugg ba dugg ci live Soko leeral bañ koy arrêté est-ce que moom en tant que artiste. est-ce que warul sëgg lépp lu ñu koy wax mu génn direct di leeral bay koy arrêté coow lu jóg. Mbaye Sy leeral boobu bu ma tàggoon du ko def bu ma ko yëgoon man du ko def sax jaru ko mais xaj na boobu téléphone am sonn na nit ñaa ngi koy sonal te moom Mbaye Sy dafa xaw a niroog Papa Thione ay jikko Mbaye Sy bu yëgee day wax moom noonu la mel noonu la ko suñu borom bindee mais loolu tam ba tey du dara ndax sax léeg-léeg say fans ak say soppe mën nañoo jaxasoo nga génn wax leen dara mu leer ci seen bopp nga demaat toog. est-ce que Wally depuis lors Wally ak Mbaye Sy Ndiaye toog nañu ñoom ñaar waxtaan. non yooyu xam nga yooyu yëpp jarul laajte. mais mënut a ñàkk na. xam nga non non yooyu jaru ko yooyu yëpp jaru ko ñun daal li ma la wax sànq ñun ak Wally ñoo bokk lépp nuit di marimba bii nii ñu da war a def le 15 février Wally moo ko yóbbu Grand Théâtre. foofu laa bëggoon ñëw rek nuit di marimba bi nga woote nii. waaw est-ce que moment bi nga ko woote nii moment bii la parce que coow li bari na ci Ramadan. jaxasoo bi bari na. fan si am na ñoo xam ne comprendre nañ am na ñoo xam ne comprendre nañ. ci digg coow li nga wootee nuit di marimba ñu bëri ñu ngi gën ci TikTok ne Fallou li mu woote waru ko woote parce que mënu ko warul dem Grand Théâtre ñu bëri ne nañ da nga tëgg ravin rek ñuy fekk la nga ñëw sotti dem Grand Théâtre du woon loo maanaam loo mën daal. waaw loolu ñi comprendre lul la rek ak ñi tax may def ñi tax may reyante ñooy wax loolu mooy ñi nga xamante ni dese nañoo respecter les instrumentistes dinaa ñëwaat tey wax naa leen léegi ni leen niw di Rita Mbale guddi Rita Mbale ñu ngi ko tàmbalee ci mbedd mi rond-point Dominique mu débordé ba police tas ko Wally jour boobu mujjul sax mën a dugg comprendre nga ñu bari dal sama kaw bees lii xajul fii waroo ko defee fii ndangam sàngam te man dama juddoo Pikine yaroo Pikine màggee Pikine di banlieusard fier ci li ma ci doon nangu ni événement yi gën a mag ci Sénégal war nañ mën a am léeg-léeg ci banlieue bi at bi ci topp dama ko defaat ni Pikine laa koy defewaat gars yi ni ma non mais doo ko def plein air staff beeg ñëpp wax ak soppe yi ñu jël ko yóbbu ko arène nationale te bi ñuy dem arène nationale ñëpp dañ ni mais est-ce que ëppul ci Fallou mais dara ëppul ci instrumentiste Youssou Ndour mënul toj Bercy wala mu toj Esplanade Grand Théâtre sans ses instrumentistes Wally Ballago Seck mënul toj benn salle sans ses instrumentistes kon kañ nag xanaa war nañoo xam ne instrumentistes yi war nañu mën a teg dara ñoom it c'est ça foo dem ci àdduna Europe Amérique Asie foo mënti dem ci àdduna di nga gis benn claviste buy def les grandes salles di nga gis benn guitariste buy def les plus grandes salles mais Sénégal kañ lañu am culture boobu comme li muy wax nii dama koy dégg naa ko ci ñeneen ak ñeneen damay citer sax Mbaye Kouthia maa ngi koy suivre maa ngi koy dégg maa ngi koy gis damay ree ba tëdd parce que xamal tax benn ñoo bokk mbir mi c'est trop nice sax doon j'aime li muy def waaye maa ngi koy xamal ni ko moom dévier naa ko ak képp ku mel ni moom dinañu jox les waaw moo tax ma ne ak képp ku mel ni moom dinañu jox les instrumentistes seen cër seen gëdd yàlla baax na xam nga fees ak bañ a fees sax loolu Sénégal la xew rek bi Wally ñëwee la xew fii artiste joué na fi lu ne joué na fi fu ne te coow loolu amul bi Wally ñëwee la ay noonam daan wax fees naam feesul ba mu mujj topp ñëpp artiste yëpp mujj ci am problème comprendre nga mais fii li am solo ba am solo
challenge bi mooy def ko instrumentiste yi am nañ ndam ba pare mooy lan mooy benn instrumentiste jóg na dem na Grand Théâtre sama benn mag man laa gis mu defoon ko muy Papis Konaté bi mu ko defee macha allah ndam la ci am fekk na ma fa ma ànd maa gunge waali bi waali di way maa joué marimba comprendre nga mais li ma mën a wax ba mën ko wax mooy il faut Sénégal ñu am culture gis nga sénégalais moo gën a bañ ku bëggul dara mais sénégalais noonu la aaye ci ku bëgg dara fii réew mi toll réew mi dafa toll ci liggéey ku ne wàll wi nga féete nga jéem a def la tout ba teg brique teg dara foofu la Sénégal toll ma koy wax samay mbokk jeune di ko waxaat plus samay mbokk musicien maa ji gën a tuuti mais man li ma jàpp mooy combat non ci man la ko suñu borom jaarale pour man maa ko war a fayet maa ko war a xeex ma ci woo xaaral ma ñëw parce que depuis bi may fowee Rita Mbale ba léegi lépp lu ma def gis naa ni ko sénégalais di accueillir ak ni mu leen di neexee maa ngi koy gis xale boobu loolu muy fowee naan mën moo mujj comprendre nga maanaam dama bëgg samay mbokk instrumentiste guddi gi seen guddi la maa ngi ci woo waa sama instrument groupe boobu nga xam ne man ci laa bokk maa ngi woo les clavistes de Dakar bés bi daf ma ñoro ba nga xam ni mënuma ko sax expliquer ndax ñaari affaire la ci man benn dinaa wane ci spectacle luñ mës a gis benn ñaar dinaa yëkkati les instrumentistes yi nga xam ne mooy sama rêve man naam fekk naa ñu ne fa ñu war a ne mais man dinaa teg sama grain de sel dama ciy sargal nag di ci rendre hommage Habib Faye maestro Habib Faye nga xam ni côtoyé ma ko lu yàgg jot nañoo jokkoo jot nañoo xamante jot nañoo waxtaan mu doonoon ko ma bëgg lool dara ñëw jamono bi muy ñëw Ramadan ni ma ci répétition yi dañuy ne ma fàllu joué ma dara ma xool ma joué mu taxaw tiim ma xool ree kontaan léeg-léeg ñu toog mu am lu ma dégtal dem nañ ba Amérique toog ci hôtel bi mu am lu ma conseillé loo xam ne du ma ko fàtte te ba léegi dinaa ci nekk di ci sargal Père Jungus mi nga xam ne moom it mi ngi nekkoon Ramadan muy Assane Ndoye yàlla na suñ borom boo leen yërëm xar leen ajjana ak Papa Thion ak Baye Mass Ndiaye ak bépp jullit suñ borom boo leen yërëm ci doole Seydina Mohamed bés la daal bu ma ñor boo xamante ne nii maa ngi ciy woo bépp instrumentiste guddi instrumentiste yi la. lan la ñu mën a xaar ci côté spectacle parce que ñii say fans ñoom it bëgg nañu xam. dinaa ci ñëw mais daal li ma ci gën a ñor li ma bëgg a wax nii mooy instrumentiste yi seen bés la seen guddi la na ñëpp ñëw maa ngi woo clavis ki nga xam ni day jàng ba ci kii pratiquer guitariste noonu di ci woo spécial nag marimbisi yi nga xam ne ñoom laa bokkoonoo li may def muy sama mag Papis Konaté di woo Ibou Mbaye di woo Moustapha Faye bu Super Étoile mais jaadu na instrumentiste yi am benn guddi ci at mi xanaa ñooy toj saa lépp di mais jaadu na ñu am benn guddi ci at mi instrumentiste yëpp toog ñu sargal leen instrumentiste yëpp war nañ di toog chaque année ñu ne diw meilleur arrangement diw meilleur single wala diw meilleur nangam ñu leen di sargal mooy maanaam liggéey dafa war di am gagnant war na mën di am ci instrumentiste yi même ñi nga xam ne ñoo njëkk ci dëkk yi di joxe ay awards xam ni ñu koy waxee ay Cora d'or ak ay yeneen ak yeneen dañuy fàtte les instrumentistes toujours dañuy joxe bay jox danseur
ñu jox waykat jox danseur fàtte les instrumentistes te même moment boobu am na ku arrangé morceau bi gën a dox ci at mi te woowuñu ko mais loolu nag ñun instrumentiste bu ñu ko xeexal suñu bopp bu ñu koy xeexal Grand Théâtre laa jëm te bu ma fa jógee yàlla na yeneen instrumentiste dem il faut Sénégal ñu open Zigiri war na mën a jël Grand Théâtre ñaata nit ñooy reetaan ndax Zigiri ñaata nit ñooy bégee Zigiri ñooy sooy sànni kontaan war nañ te moom xale la bu ndaw mais bëgg na dimbali yaayam te gis ngeen ni ko yàlla bindee am na ay handicap comprendre nga war nañ mën a organiser ko benn jour Zigiri Grand Théâtre mu taxaw def ay comédie am def ay affaire am ñu jël xaalis bi jox ko mu dem dimbali ay yaayam ak papam mais fan lañ bindee Grand Théâtre wala salle bi turu diw moo ci nekk ak turu diw ku deful li waroo caa dem ku deful li waroo caa dem fan lañ ko bind ñaata nit ñoo déggul Rita Mbale ko mu neex leen ñaata nit ñoo cons Rita Mbale ñaata nit ñoo lëmbal Rita Mbale ñaata nit ñoo lañ ko lëmbalal ñu kontaan bu dee góor voilà kon Rita Mbale war naa dem Grand Théâtre c'est ça ak yeneen ak yeneen. waaw léegi yow léegi daal Ndakaar yow da ngaa xeeb yow da nga xeeb arène nationale mais arène nationale lañ def daaw arène nationale lañ def daaw arène nationale mais Grand Théâtre moo ëpp arène nationale dem leen ngeen seetaan vidéo yi Fallou Benjamin arène nationale ngeen xool image yi jot na Grand Théâtre rek fépp Grand Théâtre lu ndaw la sax maa la wax loolu. mais Fallou ñu gis ne macha allah Sénégal yi ñëpp a ngi koy pare si man dem ba léegi bi vidéo duggee waa Gambie ñu ngi koy pare si fan si nekk Gambie ñu ngi koy pare. yàlla na fees laay ñaan mais ñu gis ne pënd bu réegul ci coowul Ramadan yi mais est-ce que yaa ngi sóoraale sa patron Ramadan Wally Ballago Seck bu ñëwul ci bës bi nan la lay def. dara da nga commencé sax fu garaaw mooy waa Gambie yooyu nga xam ni samay dañuy sonn ci man. daaw arène nationale dañoo def bus yu mag ñëw ma leen di woowaat muy ñoom sama doom yi ñoom maam ñoom Marème di ci woo Faramaren diaspora di ci woo Wally family Gambia xam nga di ci woo Makutu Konté di ci woo ñoom Fatou Camara macha allah maa ngi ciy woo bépp Gambien dañu bëgg Wally xam nga gis nga ki bëgg Wally neex naa xàmmee Wally bu bëggee gi xam kan moo ko bëgg na xool ñi nga xam ni ñoo ko fonko Ramadan parce que léegi da ngay gis ku ne daa bëgg Wally te Ramadan ñoru ko kooku bëggul Wally boo ko bëggee da nga koy bëggalee Ramadan ndax Ramadan ay dooley Wally comme ni Wally nekkee dooley Ramadan mais bis boobu tey bu ca teewul dara la ma dul def parce que xamal tax maa toog ak moom moo ne ma yóbbu ko Grand Théâtre ne ma maa ngi ci sa ginnaaw soo ko mënuloo nit damay taxaw ni la mënoo ko bu ca dem mais mën nga ko demal te liggéey ñu tax a jóg te loolu mu wax lu ma gëm la xam nga mën dem def Grand Théâtre du ça n'a rien à voir ak dem muy naan fees naag feesul du loolu musique sénégalaise ëpp na Grand Théâtre xaju fa te lii may def nii c'est pour njukkal musique sénégalaise ndax musicien sénégalais mooy musique sénégalaise mais dañu lay bàyyi noonu ba nga faatu ñu naan ndeysaan pourtant moo fi gitaaroon lii wala moo fi jamboon lii wala moo fi bindoon lii wala moo fi arrangé woon lii yaa ngi dégg soo ko wootee ñu ne du yoon kii est-ce que xam na boppam soo ko wootewul ba màgget ñu ne moo dem nañ fu ne de xool ko dem na fu ne wala nangam sangam teguñu dara il faut loolu mu jeex ñu xam les instrumentistes ñooy ñan comédiens yi nañ jël saal yu mag yi instrumentistes yi nañ jël saal yu mag yi sénégalais yi dem jàppale leen c'est ça. mais Fallou yaa ngi dox cause yaa ngi wax cause bu noble ci côté bi nga xam ne ñoo yor musique bi mooy les instrumentalistes est-ce que yow c'est pas le moment nga jël ngeen taxaw def association créer benn genre association pour ñu mën a dëgg seen bopp su ko defee ñi def ràññee leen bu baax a baax la. yooyu yëpp am na da ngay dégg association da ngay dégg lépp mais xam nga maanaam jëf dafa gën a foor wax man bokkuma ci benn association
naam maa ngi ci groupe les clavistes de Dakar ma ci woo ñëpp bàyyiwuma kenn mag ba ndaw maa ngi ci sama instrument am na groupe bu tudd sama instrument ma ci nuyu sama ñoom grand frère ñoom ay Ibou Mbodj ay ñoom El Hadj Cissé xam nga maa ngi ci li ma gëm daal mooy Fallou Benjamin chaque année ngeen seetaan Fallou Benjamin mu indi bu bees single boo xam ni Mari Mbis bi moo ko def mu neex sénégalais yi lu waay gàtt dégg na ritambale lu waay gàtt dégg na tengee lu waay gàtt dégg na kuku yee kuku Benjamin ñëw naa voilà di yeneen ak day ñëw incha allah. waaw man maa ngi sentir dafa am benn ranking boo xam ne yaa ngi ko jàppal sénégalais. toujours bu ma la déggee rek da nga naan sénégalais lii wala commentaire yi lii. lan moo xew est-ce que jotul yéen ngeen defaraat seen taxawaay yéen ñi nekk di Ramadan. toujours yéen la ñuy dégg. ndax bu ngeen def noonu dara ñun duñ ko wax. est-ce que jotul yéen ngeen defaraat seen taxawaay wala lan nga jàppal sénégalais lu xew. ok da nga ni rancune boo jàppal sénégalais yi loolu ëpp naa wax loolu erreur la mënuma jàppal mënuma toog di woo sénégalais yi pour ñu ñëw jàppale seen moroomu sénégalais ba pare di leen jàppal rancune. am na loo xam ne nag mënul ñàkk ndax y a les uns et les autres am nañu bon xam nga loolu yow xam ko am nañu bon ñu ngi ne ñoo xam ni dañuy gis nit bañ ko gratuitement di ko yàqal am na fi comprendre nga loolu nag ça n'a rien à voir ak jàppal nit ñi rancune mais comme ñun ay artistes lañu war nañ mën a sensibiliser wax ak ñëpp yaa ngi dégg même ki nga xam ne jàppoon na dara ci xolam sax jàppal nit loo xam ni dundoo leen wala xamoo ko sax yaa ngi dégg nga teggi loolu ba mu set ci à travers benn discours rek bu ndaw comprendre nga raam daal rek ngay dégg tamit loolu du ñun est-ce que ñun ñoo dem ni nit ñi wax leen ci ñun waxuñu kenn wax ci ñun gars yi ñooy xool ci ñun li nga xam ne ñun bëgg nit ñi di ko wax ci ñun sax waxuñu ko ci ñun mooy musique bi ñuy teg spectacle yi Wally Ballago Seck di def 7 décembre ba 31 décembre concert par concert spectacle par spectacle ñun yooyu leen bëggoon ni di ci bind di ci wax Cheikh Niang Papis Ndiaye Fallou Benjamin Cheikh Anta ñeneen ak ñeneen li Abdoulaye Lo parce que tengee bu Fallou Benjamin Abdoulaye Lo batteur bu Youssou Ndour moo ko joué comme naa naka bari na morceau Wally yi ma arrangé man mais Assane Thiam moo ko tama tonton Assane Thiam bari na morceau Wally yu may arrangé man non ay Tafa guitariste Super Étoile moo def solo yi lu mel ni Love autrement kon ñi ngi demlante ci suuf léegi nag damaa bëgg demlante ci suuf boobu ñu yëkkati ko ci kaw Sénégal yëpp gis ko ñu tase les musiciens de Super Étoile toog ci salle bi fees dell les musiciens de Papa Diouf Génération Consciente toog ñoom it yeneen Super Jamono toog ñeneen musiciens yi ñëpp ñëw toog ñu bokk menn salle ñu yëkkati drapeau musicien. mais Benjamin nga baal ma question moo bëgg a posé mooy fi ngay souligné mooy comme quoi que tey li ñu war a wax ci yéen. te yéen a ngi koy def ci lu nice bokk na ci ay morceaux yu bëri yi nga bindal ay artistes yu mag a mag. ay son yoo xamante ne def na it ci àdduna bi fu nekk. ku ci mel ni Keba Seck xam naa benn morceau boo xam ne yow yaa ko bind. yaa ko arrangé teg ko. donc est-ce que mën nga ñu xamal aussi tamit morceau yi nga xamante ne yu bëri yi nga jot a bindal ay artistes. yi nga jot a arrangé pour que nit ñi xam ne en dehors de clavier bi ngay def yaa ngi bindal ay morceau ay artistes di ko arrangé ba mu normal dugal ko studio génnee ko jox ko le grand public ñëpp apprécier. waaw loolu mooy li ma la wax sànq rek. tey bu fekkoon wutal nañu musiciens yi bés at mu jot ñu teg ñu ne kat meilleur arrangeur wala meilleur guitariste wala meilleur marimbiste loolu dafay ñaax les musiciens yi déwén ku nekk defaat dara pour jéem a ren ñu décorer la comprendre nga mu am muy am continuité muy dox di dem comprendre nga tey tonton Keba Seck moom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay bindal naa ko morceau bu ñuy wax Sunshine mu neex ñëpp Sidi Diop première single am man mii maa ko def ànd seeg samay ñoom grand ñoom lamp ak ñeneen ñi comprendre nga Sidi Diop bindal naa ko beneen morceau bu tudd Baye Niass comprendre nga Wally borom kër ak yeneen mun ñu ko lim bari na comprendre nga mais loolu lépp tey
nit saabu du fóot boppam mais doon na gën a nice ñuy gën a jox musiciens yi seen gëdd gën leen a faale gën a maanaam ñu bàyyi musiciens yi gis leen xam ni ñii non c'est des personnalités mais da ngay jékki-jékki dégg sax c'est un simple musicien te koo ni simple musicien bu ko neexee ni la simple président fii ko loo fi simple la mu simple comprendre nga donc nañ gën a jox gars yi seen gëdd man nag dama bëggul wax jëf laay gën a bëgg moo tax damay bëgg li may war a wax ma bind ko ci morceau wala ma liggéey ko liggéey boobu nag ci laay nekk nii waaw du Benjamin mooy dem Grand Théâtre mais instrumentiste bi mooy dem Grand Théâtre pour bëgg a sargalee ay moroomam instrumentiste am ma ci woo di ko dalee tonto Youssou Ndour ba waykat bi gën a ndaw képp koo xam ne yaa ngi yor ay instrumentiste sa ginnaaw bés bi pare nga ci woo naa la ci tàllal naa la ci loxo bàyyiwuma kenn ci Sénégal maa ngi woo ñëpp ñu ñëw àndandoo ñu sargal les instrumentistes le 15 février. waaw du ñàkk tamit ñu laaj la si jour boobu noonu ngay jógee déjà gisoon nañu Wally demoon ci Grand Théâtre bi après mu andi benn coow am li ma xew noonu noo ko gisee Grand Théâtre ban bi Wally Seck demee fekk ji tonton Youssou Ndour naan Wally dafa wàcc temps bi détail yooyu noonu wàcc temps comme Wally du kuy wàcc temps Wally mooy temps kàddu yu Boucher yëkkati gis nga ko nee na Wally xamul dara xam nga yaa ko ne déglu nga ko waaw xam nga ku ne chocolat neexul loo ko mën a mais kàddu yu Boucher Wally mooy temps kàddu yu Boucher ne ñu teg ko ci Wally Ballago Seck ne respecté wul ay musiciens joxu leen cër toujours da leen toroxal ci li nga xam ne moo di kaw chaîne yaakaar naa dégg nga kàddu yi kàddu yooyu nan nga ko gisee ba ne Mbaye Sy Ndiaye sax ko toroxal diggante moo ko jëlee taal Mbaye Sy Ndiaye mer na neexul Mbaye Sy Ndiaye kàddu yooyu nan nga ko gisee mooy li ma la wax sànq rek sénégalais yi faaw ñu gën a open tey Wally lu mu def dafa wax bi muy wax dafa mel ni ku yuuxu d'accord mais est-ce que bu ñu wàccee seen day wax ak Mbaye Sy noonu Wally Mbaye Sy magam la mais dafa mel ni ku yuuxu d'accord xaaral rek ma ñëw Wally man sama mag la moom Mbaye Sy magam la comprendre nag Wally ku xam Wally waxuma nag ku ko xamul wala ki xam artiste bi rek ku xam Wally min daa doon sax bu ko meree mu am problème Wally gën a faale doomu aadama Wally doomu aadama tax mënu ëppalewul ci àdduna bi saa bu xëyee ci doomu aadama yi la nekk waxuma laak ñi koy sonal loolu nit ñi ñoo négatif mais tey kaw seen ñoo ngi sur le terrain gis nga tey boo demee Real de Madrid latéral gauche bi non bu ko attaquant bi magee 7 ans bu attaquant bi ratee mu yuux ko mën na koo yuux ba xulli bëti yéen ñi ñëpp dal na leen mën ngaa petit camp ak ko la mag je waaye passel bal bi waaye wala nangam ñu ngi ci kaw terrain bi ñu ngi ci biir terrain bi yaa ngi fi am na loo xamante ne nii c'est automatique ça n'a rien à voir ak sa respect sa diggante nit keeg nit ki Wally mooy moo waxaat ko fii mooy chanteur bi gën a respecté ay musiciens ci Sénégal parce que moo mës a taxaw ni samay musiciens ñëppay dawal oto damay dem jëndi ay oto jox leen te bi ñu koy wax mënu ko woon foofu la respect mën a am di Wally mooy seul musicien bi àndandoo ak ay waykat bi àndandoo ay musiciens fu ne léebandoo nañu nekk defandoo nañ lu ne nit ñi di teg seen bët man mii maa gën a naw ram daan man la Wally gën a respecté Wally day way ma ne ko non non dindi ko defee ko nii mu ne ma nan nga wax ma ne ko nii mu taxaw defee ko nii te pourtant xañ na noonu bu ko bàyyi woon noonu mu génn neex nit ñi waxuma la ak sama mag Mbaye Sy jox tey Mbaye Sy du ku ñuy toroxal wala ku ñuy nangam loolu ñu koy wax dañoo xamul am na loo xam ne day ñëw automatiquement Ndiolé mi ñu doon wax ni moo am le problème am wala moom lañu doon moo indi loolu gisuñu ne Ndiolé ci tudd Mbaye Sy gis ngeen Ndiolé ci tudd Mbaye Sy veille yi tudd Mbaye Sy maa ngi Ndiolé ñu ngi waxtaan téléphone lu ma 30 minutes te boobu sénégalais ñi ngi foog ni yaa problème mais ñu bëri dañu génnaat encore ne Ndiolé dafa saraxe Wally foofu moo tax Wally ñëwul ci kaw bi non man wax na man saraxe Wally déggu li ma la waaleeg ñun moom waaleeg kër Khady Seck moom kuy wax da ngaa xamul rek
waa di wax na waxate. du fenn kàddu yi nga xam ne kii nga xam ne mooy Sokono Stress jël na ko teg ko ci kàddu Mbaye Sy Ndiaye ci teru Mbaye Sy Ndiaye te nga bokk ci fayu Mbaye Sy Ndiaye mu wax ba am ay insulté yi kenn xamul. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle la di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax